mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotin le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragal lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoomati mbégte kontaan ma baax a baax ñoomati mbégte tey baax ñëwaat biir Géejawaay seet si ki nga xamante mooy Kalanda fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci wàllum làmb gis nañ li nga xamante ne mooy làmb ji fi am diggante Sa Thiès ak Zarko dip ba léegi nag gis nga suñu bande d'écran waaw boobu tamit ñun tamit ñoo nekkoon ci làmb ji topp làmb ji rek di daw mais yàlla suñu borom dogal la suba incha allah le 28 chantre Siteu ak Balla Gaye 2 muy làmb ju neex làmb la joo xamante ne tey am na bi ñu ngi koy xaar combat bi bëri na jamono si bëri na coow li bëri na ci Kalanda ñu ngi leen di wax di rechar mun naa ko so yee Abu ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad ñuy gërëm suñu ñaari waajur di gërëm suma sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass di la wax alhamdulilah soyez bienvenue di ñaan tamit réewum Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ñu tëdd ci loolu hôpital yi yàlla na yàlla saafara leen ñu caadu féete ginnaaw aussi yàlla na leen yàlla may liberté parce que liberté amul prix waaw bu ko defee rek ñu tàmbale ci waxtaan lamb ji coow li bari na de lamb moom daanaka mook coow ñoo ànd quoi lamb moom ku ko wax rek da ngay xam ne lamb daa baaxoo coow mais waxtaan bi tey fu ma koy commencé mooy ci yow laa koy commencé waaw Abou Sefa tey ci yow laa koy commencé damay dindi identité bi ma saxar kanam bi ma jàkkaarlool wax li ma xam ci yow ak li ñu jëflante ndax yaakaar naa loo xamante ne ëpp nay ati at du lu bees te àddina dafa doon loo xamante ne du dara nekkin bi yàggul quoi waaw gis nga ay affaire u lamb yi nii ay mbir yu éphémère la quoi dëgg la waaw ñu ngi gis bataille psychologique bi am moment bi ñu toll nii comprendre nga la wax am Ndiaye jàppal Diop ci combat Siteu ak Balla Gaye dëgg la waaw comme benn Abou Sefa benn waa ju tudd Abou Sefa moo génn dëkk Géejawaay juddoo Géejawaay yoroo Géejawaay di ñaanal Balla Gaye yàlla may ko ndam wax li mu gëm ci Balla Gaye numéro 2 yoon la nañ ko nangul waaw di wax Abou Seck bu Siteu Abdou Seck yaakaar naa moo nekk États-Unis waaw bataille psychologique ak diaboliser c'est diamétralement opposé waaw may wax suma aqulaay tàlla barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass barke Cheikh Tidiane ak yàlla mu gisanteeg Cheikh Ahmed Tidiane yowmal xiyam vidéo yi audio yi nga xamante ne moom moo nekk lu bees yi nga xamante ne moom la génnee c'est-à-dire addina yëpp xam nañ ne lii si combat Modou Lo ak Siteu la comprendre nga lu ma la wax waaw ñëpp xam nañ ne addina wërngal képp xam nañ ne lii ci combat Modou Lo ak Siteu la Modou Lo ak Siteu maanaam li ci xaw a tourmentiser gars yi Modou Lo ak Siteu seul Abou Sefa partout dans le monde moo génn ne Modou Lo mënul Siteu kon léegi bu ñëwee demee noonu ah léegi Modou Lo Siteu ci boppam war a ñëwaat rencontré wu beneen combat boo xamante ne nitu Abou Sefa lay jëflanteel Abou bu nee lii mooy am dañ koy xaw a ragalee xel parce que moom mooy seule personne bi nga xamante ne moom moo génnoon ne Modou Lo mënul Siteu kon bu ko yàlla tuddee noonu comme tey Abou Sefa taxaw ne Balla Gaye numéro 2 dina am ndam wala nangam ak nangam kon da ngay gis camp wu ñeneen ñi dañuy génn pour def bataille psychologique mais am na bataille psychologique boo xamante ne c'est désordre
comprendre nga lu ma la wax ñëw pour jël identité nit ki diaboliser ko ak fi mu dëkk loolu tuddatul làmb quoi comprendre nga lu ma wax loolu diaboliser la yow da ngay indi féewaloo si diggante heureusement nag ba maanaam Abdou Seck fekk fi ay nit yu mat nit ay nit yoo xamante ne seen capacité de réflexion dafa yaatu seen xalaatukaay dafa màcc macha allahu rabbi comprendre nga bu waxee loo xamante ne du yoon dañ koy canaliser waat rek wax ko ne ko bataille psychologique la doon def mais ñëpp xam nañ ne daanu nga jeex nga ci bataille psychologique ñëpp xam nañ ne li nga wax amul te tegoo ko fenn mais ñi ngi lay ñaanal nag wér waaw parce que doomu aadama nga te nit nga aussi ku am volonté di ko jaayante pour sa famille boo juumee xamal ne da ngaa juum rek nga génnaat teel a xamal nit ñi ne lii làmb la rek du dara parce que coow li muy bëri Balla Gaye numéro 2 Siteu la coow li muy bëri Abou CFA duggul ci géew gi Abou CFA duggul ci géew gi Abou CFA nit la rek koo xamante ni géejawaay la juddoo yoros màggee fi doomu géejawaay bu jongante moom lay faral lépp lu mu ci war a def daf ko ciy def pourtant ñeneen na nga koy def feneen pour quelle raison ñu mën leen a xaaxar waaw kon moom bu dëkkee fii di représenter gox bi di xeexal gox bi malgré métier la yor loolu yaakaar naa amul benn problème y a aucun problème quoi niñ ko mën a déggee yomb na. dëgg la waaw gars yi bëri na ci ñu bëri nag ci détail bi li tax mu ñëw mooy ci combat wu Sa Thiès Zarko ñu bëri ne li ma ci wax li xam nga. ndeysaan man ban naa ñëpp waaw xam nga Sa Thiès Zarko dafa nekk loo xamante ne sax dafa bees man ci audio laay waxee Lac de Guiers 2 moo ma yar depuis xale sama kilifa la. dëgg la biñ ne combat am des na 2 jours Abou CFA mii toog doxul sama diggante ak suñu borom. dëgg la doxul sama diggante ak Cheikh Tidiane li may wax je parle avec cœur ouvert barke Cheikh Ahmed Tidiane billahi wallahi tallahi dañ na ci ay coono yoo xam ne maanaam bi lamb ji desee 2 jours xamal ne ma ne Lac de Guiers 2 nii lay daane Ada Fass ñu waxtaan ci combat mook Sa Thiès kon yii du yu bees ci ñun xam giñ la xam c'est-à-dire ñoom dañ lay umpale c'est-à-dire parce que amoo ay rencontrement yu bëri ak ñoom wala li nga jëflante ak ñoom bëriwul mais ñun ñi nga xamante ne am nañ ci ay vécu am nañ ci lu leer xam nañ li ngay wax am nga foo ko teg te li sëñ Touré wax tamit aussi dama koy dëggal yow maanaam géejawaay récompensé guñ la li nga leen sonnal parce que yow déjà li nga mënu ma man aw ma jotul di jël 500 francs di ko def ci combat Lac de Guiers gis ko mu yor ay centaine de millions aw ma man yow laa gis yow koo xamante ne géejawaay nga dëkk yaroo fi màggee fi nit ku dëkk géejawaay buy jongante di nga génnee sa ñaq ci zaahir ak ci baatin taxaw ko parce que dama kaa gis si combat Sa Thiès ak Zarko bi gis ko nga woo ma téléphone wax ma ci combat Lac de Guiers 2 ba pare ne ma sarax ci boppam déchargé naa ko ma woo Lac de Guiers 2 wax la ko ba pare ne la woo ko moom appel direct kon yaakaar naa yii du yu bees waaw lamb ak loolu ñoo ànd lamb ak loolu ñoo ànd loolu ak lamb ñoo ànd non dëgg la waaw man tout à l'heure gars yi rek dëgg la man li may rus sama àdduna mooy ma wax nit lu ñaaw suñu tase stade dama mën a siggi xool la non déggoo lu ma la wax loolu noonu bataille psychologique boobu Abdou Seck moo koy wax mais du Siteu déedéet parce que Siteu man je le connais très bien c'est un gars modeste Siteu du la wax lu ñaaw Balla Gaye du la wax lu ñaaw Modou Lo du la wax lu ñaaw keneen ak keneen du la wax lu ñaaw parce que xam nañ ne li nga war a wax rek nga wax mi ngi mel ni moom Abdou Seck moom ci boppam bu waxee chaque jour mu wax ci Siteu tax mu wax nit lu ne gaañ te pourtant dañuy xam ne lii mu wax yëpp du ko def mais da koy wax en tant que da kaa bëgg léegi boo waxee ci keneen nag loo xamante ne dafa négatif dañ lay may loolu comprendre réel ko xam ne yow fi nga toll ci nit ki rek moo tax nga waxee noonu léegi loolu dèjà gis nga ñoo ko wax ne si Ahmed neen da koy dóor bal te pourtant ñëpp xam nañ ne kii du ko dóor bal mais day wax maanaam en tant que moom fi mu toll ci Siteu comprendre nga lu ma la wax te lamb jarul yooyu lamb loo xamante ne amul yàlla amul yenenti mbër bi ngemb lay def ñu sumi ko ba mu set ngemb ko di ko sotti ay butéel mu jàkkaarloog doomu aadama comme moom di xool fu mu ko dóor pour mu gaañu comprendre nga lu ma la wax bëgg ko naw ko respecté ko mais nag bu mu tax lamb bu mu tax ñiy jaxase ñenn ñi di féewale ñenn ñi di dox ci diggante ak ñenn parce que ay mbir yu éphémère la mbër bi carrière am mënul riis ba def fi 15 ans comprendre nga lu ma la wax mënul riis ba def fi 20 ans comprendre kon benn laps de temps la nañ ko rafet nañ bataille psychologique sànnante xeer tooñante waxante lu nekk mais ça ne va pas dire que nag dañoo war a féewalante lamb jar ay dama lay nangam damay def li fii kenn fi def kenn dara fii nit ñi si jàmm rek la ñuy mujj wa ridwaanul minallahi akbar zalikal xool fawzul azim ngër mbënde ak jàmm ak yooyu yàlla moo ko yor nit ñi si jàmm rek la ñuy dund ku bëgg a dund fitna nag ak di jéem a jaxase nit ñi ça te revient sur toi même parce que chacun récolte ce qu'il a semé nit li mu ji rek lay góob bi abu ñu waxtaan ci lamb ji actualité bi surtout di communiquer ak Balla Gaye 2 suba bu ko communiquer mbaa duñu xeex chantier ba yàqu non gaw ma man en personnel gaw ma ne loolu mën na yàq lamb ji parce que sportivement abu parce que émission bi addina yëpp dañ ñoo koy setaan abu dama bëgg ñu arrière benn 10 ans ci ginnaaw wala benn 8 ans ci ginnaaw abu
Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye numéro 2 maa ngi koy ñaanal yàlla suturaal ko may ko ndam lu set wecc ci kaw Siteu mais Abou Balla Gaye numéro 2 moo bëreeg Baboy ne ko dama lay juutal Baboy kilifa la moment boobu Baboy moo ko mag foofu Balla Gaye numéro 2 moo bëreeg Tyson ne ko da ngaa ràmb boobu Tyson moo ko mag foofu Balla Gaye numéro 2 moo bëreeg Yékini ne ko copine nga ñaayee la ëpp nga néewi kon bu benn xale jugee fee ne ko incha allahu rabbi dama lay ñuus dama lay duma c'est-à-dire buñ gis identité Siteu ak âge bi non non xale moo fi jëlee mag Balla Gaye moo fi jëlee woon Tyson Balla Gaye moo fi jëlee woon Yékini Balla Gaye moo fi jëlee woon keneen ak keneen ça ne va pas dire que nag Siteu da koy daan parce que ñun ñi xam Balla Gaye dëgg xam ay qualité am xam bu entraîné dëgg ni muy mel ñun am nañ yaakaar à 200% que ne Balla Gaye bu jàppee Siteu daf koy daan mais ça ne va pas dire que bu ñuy diaboliser bu ñu fi nekk jël Siteu li mu wax Balla Gaye yóbbu ko benn suspense bi parce que Balla Gaye wax na fi mbër lu nekk Balla Gaye bëri na fi ak Gris Bordeaux stade amitié Aziz Ndiaye ñëw ba si Balla Gaye micro yeeg journaliste yeeg ñëpp tiim ko mu ne Balla Gaye tey Gris Bordeaux sa jabar la Aziz Ndiaye ñu koy nuyu au passage di ko balu ak nit ku baax la il est un grand bon cher mais c'est-à-dire lamb ne faut pas abuser di jàpp identité nit ki di ko diaboliser ak àddina Siteu li mu wax dara nekku si Balla Gaye wax na fi mbër lu ko gën a garaaw waaw Siteu du nit ku bon nit ku baax la c'est-à-dire ay Siteu ay Balla Gaye ay mut lay ama non non c'est-à-dire Balla Gaye ci boppam moom en personnel xam na ne Siteu li muy def nii maanaam da kaa bëgg a aspirer ñiiñuloo ko merloo ko mu ñëw def loo xamante ne waru ko def comme ni ko Boy Niang def mais erreur bi dal Balla Gaye ci Boy Niang lay bañ mu répercuté waat ci combat moog Siteu moo tax gisoo Siteu Balla Gaye da ko delloo coow rek ne mën lay ñuus nee na daf may nokk nee na daf may duma foofu lay yem mais comme ñeneen ñi nga xamante ne ñooy nekk di ko diaboliser di yóbbu affaire bi si suet boo xamante ne yeggu fa ñoom li ñuy def c'est pas normal Siteu mbër la boo xamante ne ci 40 000 la jóge woon tey mi ngi ci 130 millions moroomam yi mu débuté ndool yëpp pudul Ama Baldé moo la ëpp kase kon lii lamb la rek day jeex gis nañ fi Balla Gaye numéro 2 Yékini gis fi Modou Lo Balla Gaye kon Balla Gaye Siteu garaawul extraordinaire ul waaw di ci ñaanal Balla Gaye numéro 2 nag yàlla mi nga xam ne moo yor ndam mu suturaan ko si may ko ndam mais Siteu wax dëgg yàlla ku ko xam ci biir ak ci biti xam ne réewul ñàkkul teggin ñàkkul bañ a respecté nit mais lii lañ ko mën a dogalee pour jaay lamb ji mais Siteu li mu def man Kalanda maa ko wax dara nekku si Balla Gaye wax na fi mbër ba tàyyi lu ëpp li nga ko wax kon tey boo ñëwee wax ko na xam ne chacun récolte ce qu'il a semé nit la mujjee rek lay góob bi loolu nag c'est diamétralement opposé ak far gi ñu faral Balla Gaye waaw te Balla dana wax bu ñuy appliqué déggoo lu ma la wax xanaa Balla dina wax dama lay daan ci 3 minutes bu ñuy appliqué loolu bëri ay yow daan la léegi nag Balla Gaye ci suspense boobu la yóbbu combat bi comme te def ne Siteu nee na moom daf may ñuus daf may nokk léegi xanaa kooku dina am ngor bu arrosé ñu teg suñu bakkan jaayante mais est-ce que Siteu di boobaa dina jël responsabilité ci combat bi waaw maanaam gis nga parce que combat bi nag Siteu moo ko yóbbu waaw moom moo yëgal suspense combat bi léegi nag lamb ji dafa am ay sens yoo xamante ne ñoom ñaar ku si nekk daf ko am Balla Gaye numéro 2 man Abou bi may am 8 ans Abou Géejawaay ku fi nooyee maa la gën a xam Balla Gaye numéro 2 billaahi wallaahi tallaahi barke alxuraan li ma lay wax nii waaw laajal Baye Ndiaye wala Aziz Ndiaye en personnel nga côtoyé ko laaj ko parce que man bi ma amee 8 ans 7 ans ba léegi ma Balla Gaye di ma fop di ma buy dem ay mbappa di ma yóbbu xam naa ci moom ay qualité yu bari Abou Balla Gaye numéro 2 nee naa la wax naa la ko 2 ans ci ginnaaw balaa moo bëri Tapha Tine ne la xanaa mu caaxaan ne la bu entraîner régulièrement def li mu war a def am ay kilifa nangoo joxe boppam man tiitalu ma kat mbër buy tax ngeem ci àddina waaw mais maanaam faveur boobu buñ koy indi mukk tamit teg ko jox Balla Gaye favori à 100% parce que Siteu boo xoolee ci taille maanaam Siteu am na rallonge 2 mètres wala 1 mètre 98 ba pare physiquement mi ngi am maanaam mi ngi am masse progression ci état de physique Siteu ku ko xam 5 ans ci ginnaaw wala nga xam ko 7 ans ci ginnaaw identité am ni mu tolloon ak nga xool ko ak tey c'est diamétralement opposé te nit ku nangoo sonn ci bés la nit ku nangoo sonn ci bés la ba pare bëre Siteu dafa am benn façon bëre bi muy bëre mooy heure bu jàppee daf lay xañ yow ngemb te est-ce que xam nga ne Abou carrière Balla Gaye numéro 2 pour mu jàpp la immédiatement daan la dafa téye sa ngemb mbëru loxo la ci carrière am yëpp plus de 25 combats Balla Gaye 2 mosoo koo gis mu daan mbër te teewu la
kon ñoom ñaar ku si nekk dafa am ay fort yu ñu am mais lutte pure bëre boo xamante ne maanaam bëri sukk quoi bëre boo xamante ne daw fàqat la nga ñëw ñu nooju la daw pëtëxal la sañaxal la bëtt la wër la Balla Gaye moo ci ëppale Siteu wecc moo ëpp Siteu weccitu bëre mais Siteu ndoxtu bëre moo tax mu bëri Lac de Guiers 2 réussir si parce que Lac de Guiers 2 daanu ko am weccitu bëre moo tax mu bëri Modou Lo réussir si parce que Modou Lo daanu ko ci biir bëre waaw kon ne faut pas abuser buñ ko xeeb à ce point waaw yàlla nag suturaal Balla Gaye may ko ndam mais xam nañ ne Balla Gaye numéro 2 bu nekk 100% entraîné régulièrement ci méthode boxe rapidité comprendre nga ma réflexe vivacité amul ku ma koy tiital ci làmb ji bu dëgg neexee yàlla. mais nangu ngeen Alioune Seye 2 Zarko. Alioune Seye Zarko lu possible la parce que lan moo tax lu possible la làmb du maas dabante la parce que ñu bëri ñu ngi gis ne Alioune Seye numéro 2 tey moo topp Zarko te pourtant Alioune Seye numéro 2 at yi bëri la jiitoo Zarko si làmb. at yi bëri la jiitoo Zarko si làmb Alioune Seye 2 bëri nag Modou Lo mi fi nekk actuel roi des arènes kon bu ñu demee moom ba naan Zarko damaa war a bëri ak yow du ci question palmarès parce que Alioune Seye 2 maanaam dynamique bu mu jógee ak façon mbër yi mu daan c'est diamétralement opposé ak Zarko mbër yi mu daan mais maanaam Zarko nii produit lamb la sarma lamb la Alioune Seye numéro 2 tey boo ko joxoon Zarko da ci sawar parce que combat la boo xamante ne day am médiation ba pare nit ñi dañuy souvent gis naa benn live Zarko nekk si Alioune Seye numéro 2 nekk si Lac de Guiers 2 nekk si c'est-à-dire nit ñi bu ñuy damay gis souvent dañuy wax loo xamante ne xamuñu ko tey jii Lac de Guiers 2 bu ñëwoon jël Zarko ñenn ñu xamul quoi dañ naan dafa jël adversaire u Alioune Seye numéro 2 fekk mbër yi léegi dañoo commencé di bokk adversaire moo dal Balla Gaye numéro 2 dal Sa Thiès dal Modou Lo boo xoolee Balla Gaye combat bi muy bëre Tapha Tine ñi ngi doon dox combat moog Modou Lo mais dafa mujjee sacrifié wu dem jëli Tapha Tine pour rakkam mën a jëli Modou Lo mais ginnaaw Modou Lo mujjeewul jël Sa Thiès ba Sa Thiès dëpp jël beneen combat Balla Gaye jëloon sacrifice jël Tapha Tine mais Balla Gaye 2 tey bu ñëwee daan Siteu pourquoi pas combat moom Modou Lo troisième combat mais tey bu ñëwoon jël ko da ngay gis ay nit yoo xamante ne dañ ne adversaire rakkam la jël non nit ñi yooyu buñ ko def ne faut pas abuser lii sport la te ñenn ñi dañuy dem ba témboo bokk ay adversaire tey Balla Gaye Sa Thiès balaa moo bëri balaa moo bëri Zarko Eumeu Sène la bëri Eumeu Sène 2 fois la bëri Balla Gaye bëri Lac de Guiers 3 fois comme léegi dañoo commencé di bokk ay adversaire mais tey Balla Gaye bu ñëwoon bëri Siteu tey ji mu pare ñu proposé ko Modou Lo bu ko jëlee ñu ne ko sa adversaire rak nga jël te alors que ñoom ñëpp léegi dañoo commencé di bokk adversaire Alioune Seye numéro 2 ni mu mën a bëree ak Zarko Lac de Guiers 2 noonu la mën a bëree ak Zarko Balla Gaye ni mu mën a bëree ak Modou Lo Sa Thiès noonu la war a bëree ak Modou Lo ba pare ay Tapha Tine ñoom bu ñu leen fàtte lamb ji dafa ubbeeku boo xamante ne waratuñ bañ ay adversaire comprendre nga nañ jël combat yi bëree benn laps de temps li sport la loo gën a xaar rek gën ko réccu Alioune Seye numéro 2 5 mois ci ginnaaw wala 6 mois ci ginnaaw yaa ngi doon gis combat mook Eumeu Sène lañ doon waxtaanee lamb du biir day xëy wasin tey xool ay Zarko lañ koy wax te Eumeu Sène moo ëpp statut crédibilité ci lamb que Zarko moo tax bu ñu la proposé benn combat abu xaw na tane rek jëlal barke alxuraan karim bu ci sax ut conseil bu xawee tane rek jëlal waaw waaw abu nag maa ngi lancé benn message muy suma mag suma lépp Ama Baldé waaw maa ngi koy wax ne ko ñu ngi koy masaw ba pare ci opération bi mu jóge di ko ñaanal yàlla sutura di ko ñaanal yàlla yokk wéram mais dafa am ci lenn lu ma koy ñaax na gën a góorgóorlu si méthode d'entraînement yi ba pare gën a canaliser boppam gis nga réseaux sociaux yi ay TikTok yeeg yooyu noonu vocal naa ko direct wax naa ko na ko éviter parce que tey jii Ama Baldé ñi mu démarré ndool ci làmb muy Siteu muy Sa Thiès muy Garga Mbossé muy Lac Rose muy ñoom ñëpp moo ci gën a nekk xale moom rek si juddu 90 Ama Baldé génération boobu noonu moom rek moo ci juddu 90 moo ci gën a nekk xale waaw léegi ginnaaw yaa ci gën a nekk xale ba pare tey say morom tey yow yaa ci njëkk a bëre kase bu seer tey fii ku dul Balla Gaye ak Modou Lo Ama Baldé ak Siteu ñoo la gën a seer ci côté marketing ci côté finance comprendre nga wax léegi identité boobu noonu na ko respecté parce que dama koy gis souvent ci ay interview ay TikTok ay nangam ak nangam non am na foo xamante ne boo fa tollee da ngay làqatu parce que yow da ngaa nekkoon ci dynamique bu garaaw ñëw jël Modou Lo bi nga jëlee Modou Lo ci 1 an wala ci 2 ans yi muy xam ne mën nga ko sonal yëpp dafa bañ ne du bëre combat bi làqatu ànd ak ay mbokkam yow nga dem ba jël ci blessure jëlee ci feebar maanaam dem ba kër gi bekkoor combat bi jëm 4 ans nga nekk responsabilité bi nga xam ne yow boo amee combat ñu nekk Guinée dañuy ñëw ñu nekk Casamance dañuy ñëw yow kese nga yor kërum lëmb comprendre nga lu wax yàlla dogal nga ñàkk combat boobu ñëw relancer waat sa combat Gris Bordeaux feebaraat sa combat bi passé comprendre yàlla dogal Franc gagné la defar waatal
nga làqatu nekkaat ci entraînement yi lëlu ñëw won nit ñi beneen xar kanam fi ñu lay xaaree loolu laa am ci lu ma koy ñaax yow nag xam nga man xam naa comprendre nga lu ma la wax xam naa yàlla na la yàlla suturaal jàppale la comprendre nga gën a góorgóorlu xam ne làmb ji sa cër da see nekk yow tey boo ubboon làmb ji kenn mer sa papa rek moo fi bëri plus de 150 combats am si 2 défaites sa papa rek ko def ci làmb ji yow seul mbër yow yaa nekk xale Ama Baldé fekk sa kër baay 2009 mu nekk baraak nga étage ko comprendre loo amul ci làmb rek ci yow la waaw mooy am na foo xamante ne boo fa toll da ngay làqatuwaat nekkaat sa rukku defaruwaat comprendre nga mais ça ne va pas dire que réseaux sociaux yi nekk fii nekk ci live yi non non ñun ñi la bëgg de xaaruñu ko ci yow waaw ñun ñi la bëgg ni ñun ñi la xam ba pare man tout court daal na góorgóorluwaat am na yoo xam ne du jar a wax mais daal na góorgóorlu jërëjëf Kalanda jaajëf Abou